amoon naa ko fi yaay amatuma. bismillahi rahmaani rahim. waa yéen mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a jaayante ak Sëriñ Tuubaa di ko indil seen alal fii sous forme daayira wala ci geneen mbootaay gu mu mën a doon man la Abdul Akram Mbàkke yi suñ boroom dogal sëriñ bi di ma càmbarloo liggéey bii taalibe yi di fi indi léeg-léeg nag dama ci gis yu xaw a doy waar amoon na ci màggal gi répété wu waat na tey yéen a ngi gis enveloppe bii ma tiim daayira talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall la tudd ndakaaru lañ jóge tey jii lañ fi ñëw le 25/12 mois 2021 ku ñuy wax Xaadim Caam moo ko jiite feuille blanche yii la dagg def ci 200 000 rek lañ annoncé woon ne moom lañ bind ca lettre bañ leen tontu yóbbu kon ku bokk ci daayira boobu na nga xam ne Xaadim Caam feuille blanche yii la def ci lettre bi waaw maa ngi nii nag toog nag ak Serigne Cheikh Mbacke Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma doomu Serigne Mountakha mooy sama seere bu ma dajjee lettre bi mi ngi nii ci kanamam la waaw fas naa ko yéene def ci matukaay yépp nag pour moom mu xam ne li mu def Cheikh Ibra Fall xalaatu ko kuy tuddoo Cheikh Ibra Fall te mu wér ci yow sax xalaatoo ko waaw li ci des it mboolem ku yor jëwriñ wala dara